ma dégg duñu ma gis kon hadis bi dal na ci seen kaw gisuñu ko lim fi bàyyi la ñu gis kon hadis mel ni ci moom waaye ñun ñi nga xamante ni danaan waxtaan ñu téye micro wala jël wantaay di ko ëpp waaye kon ñun bu ñu melul nii nan lañu war a mel ñu téye micro ñun lii nii amuñu ci benn mérite lii nii sunu yoon newu ci sunu borom moo jaarale ci sëñ Sam mu jàngal nu jëf ju nuy jëriñ fii dina jëriñ fële loolu jàngale sëñ Sam ci lañ topp dina jëriñ fële ba di ko dekkal at mu jot ndaxte nee na waxtaane wàllu suñu borom mooy dekkalaat ko ba mel ne dundaat kon ñu ne at mu jot ñu dundal ko ba mu taxaw dañu koy def man la ñu wax maguma fi kenn xale la waaw je suis un vieux jeune homme comme disait Madior je suis un vieux jeune homme du ma magum kenn kon ay xale ñooy def lii comme disait Madior xale yooyu si def loolu am na fii seeni morom yu dagg billet avion dem Maroc di seetaani championnat d'Afrique coupe d'Afrique yu dagg billet avion dem jël hôtel ñoom seetaani fii lañ ko def coupe d'Afrique fii lañ ko def loolu benn wàll rek la ci njëriñ nga xamante ni ñoom seetaani sëñ Sam jàngal nañ ko ñu di ko def coupe d'Afrique ci topp fii lañ ko def loolu xale yi ñi taxaw fii ay xale la ñoo xamante ni daayira moo tijji daara di leen jàngal te loolu day yaatu day nekk tâche bi parce que am na leneen loolu daanu ci ñëw du ma ci dugg leneen li ci des da ngay gis ñoom ku jóg dem siyaare ji moroomam te yàlla rek tax yàlla rek tax da ngay gis ñoom sa sëñ Sam neen suñu borom wax na ci hadiisul qudsi moroomam ne dafa amoon benn waaye bu jógee ci dëkk sës ci beneen dëkk siyaare ji mbokk jullitam ngir yàlla suñ borom dara wupp ko waaye moom moo woo malaayika ni ko laajal ma jëm jee fan la jëm ak lan la koy wut mu ne ko man de dëkk sàngam laa jëm mu ne ko loo koy wut ne ko sama mbokk jullit de laa fay siyaare mu ne ko daf laa am barke di ko fayal mu ne ko déedéet mu ne ko daf laa def rek dara di ko fay mu ne déedéet dama koy siyaare rek ngir yàlla bu ñu wax suñu borom mu ne ko suñu borom ne suñu borom ni ko boo demee nga ne ko jéggal naa ko moom ak ci siyaare kon ñu koy àndal boo demee nga ne ko jéggal naa ko moom ak damay bañ guddal tuuti ndax kàddu yi dañoo wax ne kàddu cant la kon dama war a sant loolu guddal tuuti dérapage la rek wala parenthèse bi ci duggoon dañoo wax ne kàddu cant la cant gi nag ki ci jiitu mooy sunu borom moom moo nu xiir ci lii ba pare nag jàppandal ko kon dañ koy gërëm di ko sant teg ci kan Serigne Sam mi ñu ko tegtal ñu ngi koy gërëm di ko sant teg ci xale yi nga xamante ni ñoom laa léegi ni ñooy lii man de awma seen tey ndax ñoom lan maa jël rek def ma seen Serigne Sam lu ma wax ñu ne est-ce que su ma juumee sax dëgg laa wax dox rek laay nekk ndax man yëf yi dox daf may faral a dikkal dañuy gàmmu ji loolu ganel ñu ñëw ba Louga croisement bi ñu war a jàpp moom xam na ni li ma wax xam naa xañ na du noonu muy daw ba yàgg mu ne Louga de màgg na kon comme sëñ Ibrahima bi njaata bi léegi eggaguñu këram ana Maodo li koy taxawal Louga aga nekk suñu ginnaaw booba man jàng na xanaa xaw ma kër sëñ Ibrahima fan la nekk réer na mën na léegi laajte leen gouvernance ñu laajte gouvernance ba ñu ne léegi miir buntu gouvernance ak nii man leen ku jógee Louga ban mbedd ngay ñëkk jot donc lijjanti daal ba li ma bëgg wax foofu mooy ñoom juum naa xam leen ne juum naa waaye sama njuumte loolu ñoom loolu la ñuy def kon ñooñu mënuma leen a sant yàlla dong ànd ak man waaye sama dëkkandoo yi nag mënuma leen a sant ñoom tamit mais riverain bu ñu ko waxee mooy ñiy dëkk war terrain bii ni nu ñu yaatale tey fii mun ñu leen a sant kon ñoom tamit cant gi ñeel na leen Abdallah Cissé ñoom bu ñu waxee tarqiya la génération soppe Serigne Sam Mbaye G3SM
daayira gënu koo siiw daayira ëpp ko mbooloo kon bu toogee fii di wax ñun suñu envergure ci mbaaxam kon dañ leen sant ndax ñoom li may wax fierté bi may am ci xale yi soo ma gisee ma mel na xale bu ndaw ñoom laay bañ ñu dab te su ma geesoo xel yi ni daw bu ma leen xaaree ci sama kaw leen dem loolu moo tax may daw di dem donc kooku ñun ñii ak saxaar la ko xamante ni bopp ba dafa décroché dem waga yi dañuy daw di dem maa ngi tuubal ñëpp nag ci lépp ci waxin ci doxin ndax léeg-léeg ma def du noonu ba man ci sama bopp xam ne li ma def du noonu waaw waaye ñoom comme ni ma ko waxee duñ ma jàppal dara tax na nag maa ngi tubal ñëpp daal li ma bëgg a wax lépp. dama bëgg nag ñu def lu pratique sëñ bi fi mu toog ñu di ko fekk ak butéel yu ndaw ku nekk di ñaan pour yi ko nga ne am na ndox mu ñaan ci bidon bii ñu dem sotti ko fee muy amplificateur xam nga li ñuy wax nii fii laay waxee waaye ñëpp ngi dégg da ko am lii nii dañ koy def nii ñu dem sotti ko fee mu amplifié butéel yu ndaw yi ngeen dem duy ko foofu te may ko mu concentré mu déglu ñuy wax ndax moom mu pare mu xam lu leen toll salaamaaleykum wa rahmatulah. bu jawaat ko gën waaw xam naa ñu may liggéey la rek di wax ne jamono Serigne Sam egsi nañu góor ñi macha allah jigéen ñi tamit chaque année ñoo koy ànd ak ñoom ñu ngi dee toog ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp muy jarbaat yi muy ku bokk ci Serigne Sam rek noo ci bokkee ndax ñun yéen la ñu tiitaroo suñu defee lu mel nii te gisuñu leen daanaka day mel ni kenn nekku fi waaye nag bu ñu defee lu mel nii soppe yi ñëw jamono bi ñëw dañ li ngeen ñuy gën a may doole ñu xam ne kon du gëm ne li ñu nekk ñu ngi ci yoon wi yàlla ñu yàlla may àggale doonte yombul waaye yàlla yàgg lool te yàlla boobu lépp kon Ousmane Fall mu ñëw wéyal liggéey bi moom tamit yitte dafa bari sama bopp Ousmane boobu la léegi li ñu bëgg li ci topp mooy xale yi Ousmane toogal dañ ko saw daara ji mooy lii jël doon juju nga wax ko sax mooy daayira bi dafa taxawal daara bay jàngale xale yi ñoo koy jànge ñi xam cat gi fi daan nekk xam nañ ko dañoo bëggoon nag si mu daan gay ñi lu jëm ci wàllu alxuraan yi ci daara ji moom moo ko yore njàng mi ak seen daara yëpp moom ñi jëm ji moom lañ ko say moom lañ ko jox ndax liggéey bi wàllu bu nekk maa ko yore kon nag dafa am ay bayit yoo xam ne da ko wax ak xale yi bëgg xale yi jàllale ko gàtt rek bu ko defee ñu daal di dellu ci liggéey bi. waaw kon ñu teewlu béy ci suñu saako suñu daal ñoo taxaw bisimilah. Kenn awru large bu dee large large Nasik, lu tuh No,
ki ko taalif dafa toog xale yi di leen laaj sëñ Saam ñoom ñuy laaj ñu bëgg a laaj waaye am na jeexit ci ñoom xas ci agro boobu ci la ñu taalif bi maanaa bi wane ni ñoom bëgg nañ koo xam te sant nañu bi nekk ay dongo yu njëkk jàng ci daara kon ñun suñu kàddu dañ koy dugal ci kàddu jëwriñ ak kàddu Ousmane Ablaye lii muy waxtaane léegi sëñ Sam Mbaye mënut a ñàkk am influence ci ndaw ñi ndax ñaar ini mujaahidu bil ulum wal tuqaa képp koo xam ne sa jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla ci nga koy def bépp aalim fi jógee fokk mu am influence ci ñu topp ci ginnaaw suñu tubaab ko wax suñu tam bu jafe kenn ku ci ne gis na ne xam-xam ak ragal yàlla ci la def jihaad jihaad bi moo jur lii ñu tey jii maa ngi sant yàlla bu baax rek taal gi nag li koy xaar xam nañ ko bu baax a baax heure bii daaw teguñu ci kaw heure bii ren teg nañ ci kaw yàlla doon fekk ñu tegaat ci kaw ba liñ bëgg a jël ci quantité ñu am ko ba mën fa génn ay qualité yoo xam ne dinañu niru donc yu jeex ci daal di sëñ Sam Mbaye. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di gërëm sëñ Diallo bu baax nag mu ngi nii toog sëñ Diallo sëñ Dame ñu sonn la ci te mi ngi góorgóorlu bu baax ngay daara yi ak jëw yi nga xam ne nag lépp loo xam ne ci wàllu administration bi la moo ko yore ci daara yi loolu ñoom la koy seer bu baax suñu doxaa jërëjëf. jërëjëf si Bour Anta Gueye yaa ngi oustaz bi nga xam ne yéen a yor xale yi ak jëwriñ ñi jiite liggéey bi ñu ngi leen sant bu baax a baax xale yi nag ñooy njëkk a jàng génération bi njëkk a jàng ci daara ji yal na yàlla def leen barke ba nga xam ne Serigne Sam wax nañu ne kooku yi ñu am ci barke boobu yëpp tamit. téléphone ak Abdoulaye Daymani ab dénkaane la woon ku ne xam ne ne ñun ñii ñëpp dañoo nekk ci tool Serigne Touba bi di ci dox. di ci dox di xëy ci Sëriñ Tuubaa di xëy ba day Sëriñ Sam ci biir tool bi bu fekk ñu foofu nag dimbalu ñu war ñu di Sëriñ Tuubaa war ñu lëndëm gi ak leer yi dàqale lépp ba nga xam ne képp kuy dund Sëriñ Sam lu bëree bëri di ko xam ci loo war a def ak doo ko war a defee ak waxtu wa ak boobu jaadoo boobu ne war a nekk dimbalu nañu lool te nag ñun ñëpp ci tool boobu lañ nekkoon rek fekk ñu ko dimbalu ñu kon nag bu ñu ñëwee fii dinañu dénkaane boobu Serigne Sam doon jox Serigne Touba dañ ci am benn boo xam ne Ousmane Fall ci la ñëw diggante Serigne Touba ak Abdoulaye Daymani أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همدات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي لا يستحق عبادة عبد إلا له، إله حق أن يعبد، إله لا ند له ولا تمثيل. والصلاة والسلام على خير مرسل لخير أمة سيدنا ومولانا محمد وأما تسليما. يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi fi daje ñu ngi yëkkati suñu kàddu ubbee ko ñaan yàlla ñaan kàttan ci dox suñu diggante ak seytaane yàlla fi dox. yàlla na yàlla musal ci ay mëppam ak i fiiram may nu kàttan jàll na jëfal yàlla na mun sant su boobaa yàlla ko nangu. su nangoo yàlla na jàng jàng yàlla na ful su fulee yàlla denc moom am njëriñ ñu joxuñu. yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. ñu tekkee it sant yàlla mi ñu xiir ci lii ba pare nag dimbali nu ci may nu it nu defee ko nii nu ko defee yàlla ko nangu. julli ci sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yitteem yëpp mooy diine tasaaroo. loolu rek moo doon ay xëy moo doon ay ngontam. julli boobu ak sëlmal boobu ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ci boole saabaam ya boole ca waa këram ak mboolem boo xam ne da ngaa bëgg a teg sa tànk fa mu xool ne tànk war na faa tege bëgg saa di taxaw. xam naa waxtaan yi moom dañ koy def benn nubsa bu gàtt ak gàtt rek ndax tabaarkalla jamono ji ko may. ala kulli xaal dañu bëgg a waxtaane benn wasiya mooy ndénkaane nag su jógee ci koo xam ne ak bëggam yàlla la ak wutam yàlla la am xëyam yàlla la ngoontam yàlla la ku mu jàpp yàlla la la jàppee ku muy bàyyi yàlla la lay bàyyee kooku su dénkaane ñu war koo jël. dinaa waxoon ne ku mucc ci ñett loo wax nit ñi war koo gëm. nee na fexe tubaab bi ku ci mucc fekk yàlla la ci musal warees na laa topp. jéem kajoor waa kajoor ngeen baal ma ku ci mucc warees na laa topp. laaj naa ni ku ci dugg te sa mbokk lu woon daanaka fakkataloo loo wax ñu war koo dégg te ñett yëpp seen tubaab yi réussir ñett yëpp seen tubaab réussir. kon nag ndénkaane bu mu jëmee ci jenn jëm la muy tekki mooy ndénkaane loola ñëpp ko bokk. loolu moo tax ndénkaane bii ñu bëgg a jàllale ñun ñu jël ko ñëpp an nasiha qiila liman ya rasulallah qaala lillahi wa li rasulihi wa li a'immati muslimin wa li aamati. diine mooy ndénkaane ki doon ndénkaane nag daa koy gis ne al yawma ubaayi'u rasula al mustafa bi xidmati wa as'alu llahu al-afa. daa koy gis ne tey kaay leen seere ma bu mbàkkee lu dul ñu seere la ko maa ngi jaayanteel Mustafa. looy jaayanteel Mustafa wala di ko liggéeyal ba ma may faat antal kariim ana xadim. waaye wa as'alu llahu al-afa maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne ku mu àggale nga àggale yàlla may ma àggale yàlla may na ko fa àggale. Mbàkke lu tax nga may def mu ne ahabbu jumlatil wara bi xidmati bi nadmi wan nasri rasulu rahmati. yéen a kii yeyoo ma la xasaay di ko liggéey di ko way ci yasa ak nasri mooy rasulu rahmati mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne mooy yonent bi yërmande. Mbàkke noo koy defee mu ne zalal fi'lu wa fa'il عابدا خديما للرسول كيف من عام ايسس الى حال الرسول. gis nga ci tey laxasaayuna futteekuna
dugg naa ci tool bi di liggéeyal Moustapha kañ nga ko tàmbali mu ne ay ses 1311 Mbacké kañ nga koy bàyyi mu ne xanaa bu ma la xasee delloo ma sama borom min aami ay ses ila aami rasul ila aami rasul kon gis ngeen liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu ko tàmbalee dugg ko kay na ko doxal mooy bi mu delloo ci boromam yàlla tàmbali ko berne foofu it am na lu ci war a jàng ñu indi nag dogu gi ma amoon bu bëggee la liggéeyal Moustapha xet gi ci gënoon dëgg ma gi ko def ma loolu nga xam ne dara ñuru ko dara ñuru ko xoolul dara wutul dara Rasulaay rek lay wut léeg-léeg sax benn bis mbokkam bu baax wala réew baayam ak xaati yi ma jaxase kala ngeen xam Sëñ Tuubaa nekkee ci yàlla jur ko muy wut yàlla hadiisul warsaal sëñ Saal di jàngale nga xam ne xamuñu fu mu nekk ngir li koy digal ak ñoom bi ñu jóg a jot ak xam ku ci jotee njëriñ ni mu toll ak ni mu yéenee jàmm njëriñ njëriñ si muy romb ngir liggéeyal Moustapha ay xaaj yi jaare ko gannaaw jàpp ci mbubbam Sëñ Tuubaa geesu ko ne ko bama teguma ay xaaj yi déggoon arab bu mën a way day boole arab ak wolof te benn dam waaw bama teguma day boole wolof ak arab te benn dam léeg-léeg mooy wolof léeg-léeg mooy arab léeg-léeg mu def mës jël arab teg jël wolof teg baatu arab baatu wolof baatu arab baatu wolof baatu wolof baatu arab baatu wolof baatu arab liman hamma ba'da shay'in ibnatin wa bima araqaha kilmata su'da qamat wa buma loolu may xaali wax liman hamma ba'da shay'in ibnatin wa bima araqaha kilmata su'da la majni bi fay kilmatay bila ghazl wala masjid badal annaha bana wax naan man ci baatu wala ba wax ma ba ma ngir mu dëgmal ne ma bu ma ngir bañ koo tardeel waaye man yëpp naa ne am na mu dëgmal loo xam ne kenn ko def sa ngir loolu day jàngale doom Sëñ Tuubaa wa anna xablu wisaali saara munsarima aw waajidan xalqan tajdiduhu dënama dégg bay aadi mu ne wa anna xablu wisaali kaana munsarima ngeen lii may wax bi ko sëñ Sam di jàngale lii wax na nga dégg sax wax ko ba baax sëñ Tuubaa boo wàllu dugg ci yitte ji mu am ngir li ci kanam mën koo leeral ba nit mën cee yor kon mu ne wa anna xablu wisaali saara munsarima aw waajidan xalqan tajdiduhu dënama nga yëg naa ne dëgg mën na mbir moo xam ne wër ko ci ko mu jëm ci leneen loolu moom ñëpp la tax ndax mën tëna ma waaye déglu sëñ Tuubaa يا عبرة شبها حولي بما وبما غلبتك بقولي أنني نوم يومي محرمان يا عبرة شبها حولي بما وبما غلبتك بقولي أنني نوم ما يمني يومي محرمان سنياري باك بتأويل ما يمني وحي ما يوحل يوم لا أبو يوم بتلو مدرمه ويبلغ يوم تكليمنا بهما لم يكن يمنعنا وعيد مثال لا تقل لنا ko wax ci may loo xam ne bu àggee sama njëriñ la sa njëriñ la wa anna xablu wisaali laysa sa taabi is annahu al-busra la taqul kadama lu ma bëgg a wax mooy yitte yi ma amoon ci yàlla bëgg gi bëggoon yàlla jur gi ba yàlla jur ba ci gën a foor ci moom ndax man allamaka harfan fa huwa mawlaahu te am na suñu jaar bàyyi xaar kon ñàkk li ngay dégg mooy leen boo joxu yitte nga xam jox na ko yitte waaye dafa am yitte jëlee ci kaw loo xam ne moo gën a par yeneen yitte da ngeen man Cheikh wax ci Sëñ Tuubaa lahu himamun lan tiqama li kibaariha wa himmatuhu sughra ajallu min am Cheikh may kabiru rek Sëñ Tuubaa yitte ne gën a ndaw xajul ci àdduna ndax yitte li ma amul jeex la yitte yi gën a ndaw moo ëpp
lu mu wax Abdoulaye alayka yaa muriidu yaa Abdallah fi kulli saatin bi taqwallah maa ngi lay dénk Abdallah dénk ku may dénk te yaakaar di dénk ku may dénk te bokk diine ji di dénk ku may dénk su ma dénkaan amee ba njariñ maa ngi lay dénk ragalal yàlla yow Abdoulaye ragalal yàlla mbokk yi taqwallah ragal yàlla bàyyi xel yàlla ci say wax ci say jëf mooy rasumaal te yéegale nekkul ci leneen wa man yattaqillah yàlla neen bu ma ragal bàyyi ma fen li gaa yi wuti di sol lu wuti moo lay wuti wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra wa man yattaqillah wa in aradta أن تكون ناجيا يوم القيامة وفوزا حاميا فسلم الخلق وفارق البدع ولازم سنتي وابتعد بدع الورع سيدوالين عبد الله ولا بيت ولا نام ولا نام يبقى يويل سنين لا بقي يوم القيامة نموت يوم القيامة نام سحول بي بحر بس يطلع فسلم الخلق لأن في الآية يتيال إبراهيم لا يالله خلق بسنين يبالي يجاب أم فنجري لما أم جري ويخلق السليم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم فسلم الخلق دفع سقل وفارق البدع bàyyi bidaa muy di bëgg yàlla ko day tàqal ko bidaa su bëgg yàlla ndax alxayru kulluhu fi ittibaai wa sharru kulluhu fi ibtidaai si tuwaa nee na yi baax yëpp mi ngi ci topp sunna yi bon yëpp mi ngi ci bàyyi bañ a topp sunna alxayru kulluhu fi ittibaa wa sharru kulluhu fi ibtidaa kon nag wala fi sunnata ama Abdul Aziz la yàlla yàlla ko leer daa ko na Sénégal moom bidaa daa jàkkiru sunna te wàcce bu ko te gisu bu ko xeet bidaa daa jàkki sunna moom sunna am njariñ te tubaab bu ko yàlla ne tey jii loo ma ñaan ma may la ko ñaanu koy milliard ñaanu koy étage ñaanu koy kàrkaajis daf ne ko may ma mën a taxal farataal sunna i nii sax tey noonu i laa jël waa ko bu taxul iyeel yow ma bil ma furóodi wa sunna waaw gaa yi nag bu bëggee dóor ñu wax na ma yàlla jox ay bidaa ma liggéeyal sëñ sëñ bi su ko baax ay bidaa taxul la liggéeyal sëñ tubaab wala bu sell yi liggéeyal sëñ tubaab baax na nag bidaa nag baax na waxee nga teg fu mu war a teg waaye booy nga koy baax sëñ maa ngi lay ñaanal bu nga am milliard yoo teg la liggéeyal sëñ bu mel ne boobu milliard moo liggéeyal sëñ sëñ li ko liggéeyal ñu dina xam sëñ sax dafay bàyyi ay milliard waaye li fi bàyyi mu gën ay milliard li fi sëñ sam bàyyi mu gën ay milliard ولا تفارق بل تختلف مك dafa min fadaay ni borom de leen daa mel ne nag loolu joxoy na bopp ana waataat yéen ko moom mooy lan mooy borom de leen yu mag yooyu suñu baatu jiw walazimu man laa yazaalu aabida li rabbi ila wulaw xaayida na ngeen fexe ba taxaw Allah taxaw ci lan bu dul ci jëf nga taxaw ci ay digal taxaw ci ay éducation yi saakaata di ci bàyyi te mu baax sax ca si Pape Sall wax na ko léegi ñu ñëw ci daay bi ñoo gis say sax ci bët maa ngi leen di ay waaye ñi ngeen ñi ci moom laa ñu ànd wala dox sax lu tax dañoo taxaw moom bu ci bàyyi nekk ci baax wala tu saaxi bul ànd ak bul taxaw lool dëgg na saa yi borom bon ya nga xam ne seen jikko kawewul da nga leen fa bàyyi lu ca teg wala tësal mu daawiyan li aybika wala tutaali uyuba xayrika Abdoulaye day maa ni ko Mbàkke Balla ko soo bëggee mucc sa ayibu bopp yi na la doy si tubaab day wax de waa ñu ka in amsak ilayka maayiban fa baayu lin nas jàngal sincère
jàngale mu lu suufee te gawe te lii tax a mucc da cee bokk fexe ba mucc ci activité ndax bab gaar ñett la yàlla du jéggale bi muy jéggale yoonam nekk yoon ñëpp nag moo gën a mat mooy yàlla doo ko tooñ doon tele ko lañ def du si kii jéggal pour ko wàññi dara jéggal pour ko wàññi dara soo ko wutalee moroom nag mooy la boobu mu ko jéggale nga tooñ sa bopp ne saa yoon nekk demal ci boobu jéggal la kon ñett yi bu gën a garaaw mooy bi nga xam ne yoonu yàlla di def parce que sëñ ko wala tazal mu daawiyan bi aynika wala tutaalian mu yuba xayrika wacce ni ban rikki na nga moytu rikki na nga daw rikki na nga teet rikki na nga bàyyi rikki na nga sori maa ngi laa ko jëli lu la yàlla tere bàyyi tere wala sa intérêt dala tere pour sa intérêt yàlla na ko xam lu nga digal njëriñ tax sa njëriñ tax yàlla na ko xam yi nga digal yëpp mën nga koo def yi la tere mën nga koo bàyyi waaye lu tuut la ci mën a bàyyi te lu nga digal du njëriñam sa njëriñ la lu nga tere du lool sa laam ku amul xel moo mën a xel ne lu lay jëriñ ndigal suñu borom yi da koy njëkkante te ndigal yi boo ko njëkkantee rek wala yi nit ya nga bëgg te tax wallaay boo ko mënoon wax du tuqaa bu dee àdduna ngay wër wërsëg juróom benn koy joxe waaw kii bindal tuqal tawakkul taxarruku salaatu sadaqatu summa istighfar juróom benn yii ku ci sax ku am nga am ku amul nga am te nga am dana barkeel te dafa jëriñoo fii ak ko jëm mooy ragal yàlla wakkilu ci yàlla nag moo yënguti waaw xaw ma rek jàng ñaari xadis ñaari kasida jël kaala dal ci sa kaw di nii ak ak kii ku la nuyoo sa ngay joxe ci baaram boobu doxul mooy day liggéey ak jullit day liggéey sëñ Ba neen wa talabul xalaal fardun yantami li kulli muslim bi gayri waham sàkk lu dagan man cee yor sa njaboot yor ci sa bopp bu la wut a mënal bu la mënal bu la wut a sañal bu la sañal nee na loolu farata la doon dina ñëwul ci téere yi bari na comme wala mën a leen sañal la lan lay sañal yàlla na fekk war na ko sañal moo tax al ibadatu wal xidma liggéey kon da ngay wax tuqan taxarrukul tawakkul salaat sadaqatu summa istighfar ragal yàlla ba lu baax lu nga baax wéeru ci yàlla ba loo xam ne moo la ko xañ nangu fu ci ko liggéey ndax ma dar moom c'est dans la guerre bu darul kenn yi dar boppam ma dar bu darul boppam bu darul kenn dar boppam te nee na ñàkk ko jël far soxla su jël far maanaam laa mel moom te bu ko miinu rek kenn biiru ñàkk ko jël far bis bu ne ngay dar dari di xëyee ko bon te say soxla mënoo ca dar c'est dans la guerre loolu miinu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Sam Mbaye rahmatullahi sunu waay luñ la wax jëlal dama ne benn waay ñett laay dégg mu ne ma boo ko bawul di kenn du la ko xam ndax seeni teen du nëj te du jeex te ndox ma neex na te yow mën a jox waaw xam-xamu Serigne Sam ban borom xam-xam ngeen dégg ci àdduna mu yéwén ci Serigne Sam yéwén ci xam-xam waxoon naa fi ne kii dem ci géej gi ci gaal gi day yóbbaale Serigne Sam ministre bi yor ko ci poste palaasam yaay ko rabante ni Ousmane Ba yor Serigne Sam ci këram keneen noonu kan la mën a lool kon bu jëriñoo ci yow la waaye ki war a jëriñoo jox nañu war a jëriñoo soo nangoo digal yàlla yi bàyyi tere yi si diwaan nee na yey suma alayka fi'lu ma amarak boo bàyyee bon yi la yàlla tere def yi la digal li nga bëgg day yomb ci yow te lii nag lu gàtt la ci dégg waaye ak a bari ndénkaane nag moom li tax bu mat a bàyyi xel mooy suñ ko am la dénkee ba pare soxla woon jaajëf waxuma nga di ko neexal de lakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa ukhra maa xaw bi aflahu nee na bu ma la digalee nga def xam nga lu nekk nga ne ko déedéet mu ne bu yow mal xiyaamee yàlla teral ca ngay bokk su ma la digalee nga laaj nga bañ a def mu ne bu yow mal xiyaamee yàlla toroxal ca ngay bokk teral ak toroxal nag soree la ku xam li ngay teral ci wuti woo ko dóor nit ku xam li ngay toroxal ci ko wuti dóor nit ñaar ñi kenn du ci nit kii def lu koy toroxal ak kii ñàkk a def lu koy tara kenn du ci nit wala tusaaxib bul ànd gayra man yursiduka ku dul ku la doon yokk diine ak jom ak fulla ak ngor bul ànd ak moom ndax sëñ Tuubaa nee na kul maa shiita tafal mislahu wa xaalil man shiita taqlu shibla
lekk lu la neex da nga jëf lu ñaan waaye am na ku la neex nga koy doon waaye jiw moo dégg fii laa ko waxee woon lam jiw wala ko diw jiw boo dégg lam jiw wala ko diw wala jiw muñu lu teew wax dañ koy yëg wan ma sa xarit ma wax la sa jubbo ku am xarit mu tax bu reer bu la see mu yàqal la gis nga bëgg yàlla gi namu yàlla gi wut yàlla gi min sa yàlla gi ba génnee famille ni ko par sax doon waxee ay xale yu tuuti ñu dëgg man yàlla yàlla leen lu ne sëñ Saama reer man des bu jëkk bu jox leen loolu mooy desitu sëñ Saama loolu mooy gànjal sëñ Saama loolu la ñu doon ci moom loolu la ñu jàngal moom la ñu jox loolu la ñu tuuf tax wala tusaaxib bul ànd ak gayra man yursiduka wanaa yi na nga sori wanaa yi na nga daw mbàkke koy daw ak a sori mu ne kulla saaxibun yuhlikuka képp ku la dugal ci garaaw wàll képp ku la dugal ci garaaw wàll suñu tubaab nee na mooy taxaw daw sori soo bëggee mucc ndax ñax bu wow day lakk bu tooy bu taal yi jege ñax bu wow day lakk bu tooy bu taal yi jege te lu man képp bugguma ca lu ko gën lu tax mu ne il ak ñoom ñu war ko jubbo yàlla ndox teg ci taal léegi wuti tawdir digale ko maanaam jël tawdir jël ndox jël taal ci suuf bu ci kanamee boo laalee ndox ndox sox bi ñu ko lu tax daa yàgg ci taal ànd ak bu baax baax rek ànd ak bu bon bon rek si tuwaa ne bari yaa na ku ñu xeeboon xëy di ko naw parce que daa ànd ak bu baax waaye bari yaa na ku nawoon xëy di ko xeeb daa ànd ak kon nag kun mutawakkilan ala rahmani fi kulli waxtin yaa fata daynaani waaye na nga wéeru ci yàlla na la yàlla doy si tuwaa ko jàngale woon ca xaalu li yarkan bi abwaabi saraafi bu ne demal ci bunti buubu yi am nangam ne leen hasbiya rabbi wa tafaytu bi wala suraadiyee xëy na léegi wa diin yàlla doy na ma doyloo naa ko bari na ko yàlla doy na waaye doyloo koo jafe waaye ñaari fi mooy tax a am njëriñ kon mu ne ko wéeru ci yàlla yoo xam ne dañ ndax ku wéeru ci yàlla du yàgg fu bëgg a daan boo wéeru ku dul yàlla nag buy daanu ngay daan wa man tawassala bi waasiin musal wa man tawassala bi abdin fasal kon in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi ngeen baal ma am. jërëjëf Cheikh Ousmane tey moom tubaarkàlla encore macha allah yàlla xam-xam bi yokk yàlla yokk la kattan kon tawfeex sëñ sagub daayira jigéen bu ñu nee ku bokk ci daayira bi mooy waxtaan bis bi ba ñu amee ba tey mosuñu koo soppi kon sëriñ Sam yal na mu am ku mel ni ci mbooloo ndax xam-xam rek moo tax muy am si Abdoulaye Seydou di ñëw léegi ma ne ko benn parti bi mooy ñëw bi ñu sëriñ Sam yare moom lañ ko war a teewul